affaire du sono bi ku ne xam na ni ay millions lay jar wali sek deug baxaw di wax waxu sim waxu sono wali sek nako lan ngay wax mu nako nit dox bo nek instant bi ñepp teñu ko ay bunt ñu bañ ko jox sono instant bi lool lay woor wali sek jël numéro téléphone am dama lay di wax ben affaire wali sek la la wax jël numéro téléphone am dama allo maneko war naka war munuma yow xana xamone man luma mom yow ya ko mom maneko loy wax ni munuma show off de yeux joxna la sama solo gratuitement li suma ko seneewul duma kor duma gor ku nek ci ñun ci sa carrière lima bëgg ci di fi nek yépp lima wax ni dama bëgg ngeen jallale ko dama ni show off de yeux bi ginaaw yalla yeen public bi yéna ko def mais ginaaw yalla ak yeen public bi ñi fekk ci sa suné bu wesso lolu nonu ak sama équipe gunsar show off de yeux bu amé dama bëgg yeen ñepp ngeen jukseul loxo ngeen tacci walu sék ci acte bu noble bu mu def ku nek ci ñun ci sa carrière def nga ay erreur ku nek ci ñun ci sa ndaw def nga ay erreur ay ndaw lañu sometimes ñu tégg yoon bi sometimes ñu def ay erreur mais man xam nga lan lay jappé nit say erreur dama la koy bal xam nga lan lay jappé nit li nek ci xol bi xam nga lan mo tax ma am sañ sañu taxone wali sama gayal la billahi wallahi tallahi gisuma ko gëna rafet xol fi ci Sénégal dama bëgg loxo yépp jox ci kaw kep ko xamni kor nga kep ko xamni kille nga wala ngay meloman show of the year bi ginaaw bi ma ñepp tejele bunti pour bañ mu am wali sek momo o telephone am jox ma solo bi ne ma man ma la ko jox gratuitement ngeen def show of the year te bugguma ci dara one love wali sek for real.